Assalamu alaikum Sénégal. Fi dekk nexé. Assalamu alaikum wa aduna bi yépp. Kune ma ngoy nuyu ci turu ak ci santam. Ah! Man dé dafa am luma yëkëti légui. Ami collé djé nak lay waxal. Dama dégg légui sa vidéo bi nga def. Nga né am woy kat nga. Am wax kat nga. Nga né gëwël nga. Ab bima déggé gëwël nga nak. Ma am luma étonné lool, ma am luma jaxlé lool sax. Ma jaxlé am doomu gëwël. Juddo ci keuru gëwel gëwel la wax de naka la yëkëté lu melni parce que musuma ko gis musuma ko dégg bi aduna commencé ba légui bima juddo ba légui am gëwel dëgg am gëwel pire am gëwel bu xamé bopam dé la wax gëwel noble la bu xamé bopam nak parce que ñun gëwel yi dañoo juddo ci nga xamne ci kër yu mak kër kilifa yi kër diine yi kër aada yi kër yima ni mi yeb kër bu ne bo dugg di nga fekk fofu gëwel mu jaxle ma nak gëwel naka lay yëkëte kër kaddu yu melni ma jaxle lool sax doomu gëwel fumu mësoon nekk fumu mënta nekk ci aduna bi bu mu déggee sa kaddu yi ñu dégg am gëwel nga am na lu mu yëg ci yaramam gëwel bu xamee boppam laa la wax de bu xamee boppam noble la ma dégg kaddu yi nga yëkkati demale ko ci aksan bi demale ko ci président de la république mooy Macky Sall ami kolé dia ngay gëwelu olof bay man gëwel tuggul won ma lay tontu nañ Macky Sall amna ku koy tontal ba paré woyal ko ci tek ci xana neex té li nga yëkëti ni ñun xam nañ gëwelu olof yi bu baaxa baax du yëkëti li am gëwelu olof la doomu Samba Jabaru Samba du yëkëti li am gëwelu olof la doomu Ablaye Naar Samba du yëkëti li am gëwel la doomu Ama Ndiaye Samba du yëkëti li am gëwel la doomu Mbaye Pex du yëkëti li am gëwel la te yima lim fi ñooñu nga xamne takusan bu ne am nañ ko ci Dakar maye bu ne maye nañ ko ci Dakar waye kenn musu leen deggalu ci ñaaw yima leen fi am nañ ñu mel noon ci deewali tugulo waye kenn ñoom tamit kenn musu leen degg yi nga xamne yëkëti kaddu yu ñaawé ni diko demale ci aduna bi ami collégien yewel valeur la waye bu xamé bokkam bul yak askan bi way bul yak raf bi way bul yak xeer bi way ku juddo ci keur bu mag du wax li xam na fo juddo way na nga rectifier li ayo so yim demeli yo yim ta Maki
Take care, folks, stand by.